asalaamaaleykum nuyu na leen ziar leen di leen di jaajëfal bu baax a baax di leen fàttali rek yéen ñi ni suivre suñu biir chaîne bi di chaîne Omzo TV officiel technologie en wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax na rek yéen yi di seetaan bi dee gën nga suñu chaîne bi tamit nga abonné comme noonu te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ ci suñu aucune vidéo nga koy bañ di manqué. balaa loolu day ñëwaat aussi beneen as rek si naka ngay retrouver c'est déjà application yoo xamante ne si ne dañ ka déinstallé woon par accident maanaam nga yor benn application ba mu yàgg nga déinstallé ko ba pare tamit nga bëggaat ko parfois da ngay demaat Play Store di wër application bi doo ko mën a amaat loolu la ñuy ñëw woon la naka ngay retrouver les applications yoo xamante ne si dañ ko déinstallé woon par accident yooyu naka ngay def ba retrouver leen amaat leen si sa téléphone te sa facile bépp application boo mës a déinstallé rek tam nekk sa téléphone. waaw application yi la ñuy wax naka ngay def ba retrouver ko rek ba amaat ko mais bépp application yoo xamante ne da nga ko installé woon sa téléphone ba mu yàgg soit neexutul wala li nga ko doon day nga pare si naka ngay def ba installé waat application yi boobu ak boo ko bëggee fan ngay dem pour si Play Store nga mën ko faa fekk si lu facile quoi. di la ñaan nag ngeen di seetaan vidéo yi début à la fin pour ngeen di mën di comprendre astuce yi ñu leen di wax quoi. d'abord léegi dañuy ñëw dem sunu Play Store ñu cliquer Play Store on va ñu cliquer au logo sa logo nii ngay cliquer boo cliquer sa logo patiente bàyyi mu ñëw nii on va par exemple nga cliquer nii sa logo automatiquement boo cliquer sa logo fan nga ñëw da ngay ñëw la ligne serrer les applications et les appareils fii ngay cliquer automatiquement rek voilà suñ cliquer foofu après on va yaa ngi gis fii application yi xamante ne si ne day laaj mettre en jour loolu defaloon na la si application boo demee suñu vidéo yi suñ biir seen rek boo xoolee wala vidéo bi sax daan leen ko defal si description bi pour boo xoolee application yi xamante ne si na naka nga koy mettre en jour bu laajee mettre en jour defal noonu la si vidéo daan la ko si defal foofu. voilà léegi nag fii duñ fi taxoon am na vidéo yu ñu si defoon léegi li gën a gaaw da ngay ñëw nag cliquer fii gérer après buñ si gérer fii tamit mu indi la fii si application yi xamante ne si na yi nga installé sa téléphone bépp application bi xamante ne si na rek installé ak nga ko sa téléphone dina apparaître fii mais bépp application bi xamante ne si na installé nga ko sa téléphone day daati mën a apparaître fii nag voilà. léegi ñun lan moo ñu intéressé pour application xamante ne si ne dañ ko installé wu suñu téléphone te mu déinstallé wu par accident wala ñu déinstallé ko rek ba mu yàggal ñu bëgg a installé waat suñu téléphone saa taa ñu dem Play Store di recherche waat di xam application fu mu nekk foofu te leen di wan li gën a yomb pour boo ñëwee fii nga mën ko fee fekk sa facile quoi. léegi buñ cliquer fii yaa ngi cliquer nañ fii mi ngi lay defal fii application installé yaa ngi koy gis ni léegi da nga siy cliquer par exemple si kaw fii ngay cliquer am na flèche bu mu la defal nii nga cliquer si soo cliquer foofu en plus mi ngi la defal fii application installé mu defal fii application na installé waaye yaa ngi gis mu defal la fii application na installé ñu cliquer si ñu cliquer si patienter un peu de temps pour quelques minutes application yu mën a chargé wu ñëw quoi. waaye yaa ngi gis application yi yëpp dañ ko téléchargé woon mais actuellement nii dañ ko déinstallé woon te am na yoo xamante ne bu yàgg lañ ko déinstallé woon suñu téléphone mais plus rapide na yow boo ko bëggoon a téléchargé waat rek comme fii rek ngay jaar nga mën ko téléchargé waat waaye application yi nii biñ ko déinstallé suñu téléphone application yi yàgg na trop amoon nañu yëpp suñu téléphone mais waaye xëy na li taxoon ñu téléchargé ko woon pare nañ si moo tax amul tunu chance moo taxoon ñu déinstallé ko wala soit suñu loxo laaloon ko mu déinstallé wu voilà parce que yaa ngi gis waaye yëpp ay application yoo xamante ne si la woon
ñu ngi ko doon utiliser ba ñu soxla woon ko télécharge ko suñu téléphone ñu dem ba mu yàgg mu déinstallé ko wala soit li nga xamante ne si ne moom lañ ko doon jëfandikoo ñu pare si ñu déinstallé ko waaye application yi yëpp moo nekk nii waaye yaa ngi gis am na application yi si am njëriñ macha allah. léegi soo am ñu léegi bu bëggaatoon beneen application rek fii lay ñëw télécharger waat kat c'est facile c'est facile, c'est très facile sax pour nga télécharger waat application yi xamante ne si ne da nga ko perdoon ngay taaye débat si Play Store bi comme si bada recherche bi noonu di ko recherche waat pour bët kaa wëriwaat boo jaaree fii rek bépp application bu xamante ne si ne installé woon nga ko sa téléphone depuis ba nga yore sa téléphone ba léegi nga déinstallé ko application yi boo ñëwee di nga ko mën a fekkaat fii di nga ko mën a amaat fii te di nga ko mën a télécharger waat te c'est la facile quoi. C'est facile vraiment, c'est intéressant. Nga xamante ne si ne yéen a yor lu mel ne Android par exemple ngeen di far di soxla yenn application yi moom yàgg ngeen déinstallé ko pour nga amaat ko c'est facile mën nga ñëwaat fii nga jaar fii di nga mën a amaat application bi si lu facile quoi. Waaye yaa ngi gis lii lépp suñuy application yi xamante ne si ne installé woon nañ ko suñ téléphone déinstallé ko depuis lu yàgg sax am na application yoo xam ban ko déinstallé moom yàgg na trop yàgg na trop def soutien ensemble waaye gis nga application yëpp moo nekk nii application yëpp amoon nañ ko suñu téléphone mais dañ ko dindi woon moo tax yëpp pour l'instant dafi resté woon nii voilà. yow nag bu fekkante ne ñëw nga fii pour bëggaat ci télécharger waat benn application loolu c'est facile da ngay cliquer ci kawam ne application bi tamit defaloon nañ leen ci vidéo muy Terabox boobu pour naka ngay augmenter say stockage téléphone boobu defaloon nañ leen ci vidéo waaye comme nii rek boo ci bëggee télécharger waat benn c'est facile cliquer noonu ci kaw application bi mu andi laal la fi téléchargement bi neexee bëggee da nga ko bëgg a télécharger waaye nga cliquer automatiquement da ngay daal di gis na téléchargement va démarrer quoi. Mais pour l'instant nii application bi instant bi entré zone quoi kon man noonu ko dagg foofu. Voilà, j'espère que ne gars yi astuce bi leer la di wax rek lii lan bëggoon a ñëw partager ko ak yéen di la wax bul fàtte abonné ak bul fàtte commenter suñu vidéo bi dee am na lu xamante ne si ne am na yoo suggestion yoon si jox rek nga jàppale nu si ngeen gën di mën a jàpp si seen bi di ko partager di leen wax rek yow mii di nu seetaan sax bi dee gën nga suñ seen bi wala ngay doog a tombé suñu vidéo nga abonné te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yëde vidéo di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah.